waaye ak wuute am na ci. saltige bu ñàng barke Rasulaay sëñ Cheikh Faye soldaaru Serigne Touba ku nekk bitim réew bëgg kayit ak ku nekk bitim réew amu kayit liggéey bu baax tëgg ko ak koo xam mi ngi Sénégal gii bëgg a dem bitim réew liggéey xeetu tukkee kayit yooyu loo ci ak ñi dem Nicaragua di dee ci yoon bi. tey am na ci ñoo xam ne fii lañ ma xamee. te loolu ak léegi matagut 40 jours fii lañ ma xamee fii. fii lañ la xamee dem nañ seen tukki nañ moom. tukki barke Rasulaay di woote téléphone. di waxtaan ak man seeni waajur di waxtaan ak man. billahi lazi laa ilaaha illa huwa. bu fekkee moom wàllum tukki rek la. am naa lu ma lay defal loo xam ne doo am ñeent fukki fan tukki woo ci réew ma nga bëgg a tukki. da nga ne da nga yor noobu 24 heures noob. yàlla xam na ni. koo ko def ca fa nga ko defee waxuma ay 24 heures sax de fa nga ko defee bala nga fa jógee mu woote. ah. boolekee woon nit. waaw ne ko woon ba addunay tukki dootuñu waxati bàyyi naa la adduna ak alaaxira ma defal ko barki alxuraan avant mu fay jógee mu sotti. kii naan sàngara. ngir mu bàyyi ko tay te dootu ko jëfandikoo ti. loolu moom ku mu neex tay bu la neexee bul fay. bu dem tuxum cigarette noonu. muy mag muy gone. kuy def lu ko neexul rek. même kii mooy yàlla. di jëfandikoo ak soxna su ko léwut. mu bëgg a bàyyi njaalo bu dikkee ci ma defal ko loo xam ne dootu njaalo. amaa nag bu fekkee da nga am doom ci jigéen mu të dem toppi góor goo xam ne wuru koo topp. nga xool mënoo ci dara nga ñëw ci man wax ma tama xool ni dëgg la bu soobee yàlla dana ko bàyyi. maanaam wàllum yokk awra da nga koy def te tamit wàllum kuy gaaw a daanu kuy gaaw a yegg ci wàllum sëy ak ku bégul ak ku nekk mag yëpp wàllum sëy daal wóolu nga ci sa bopp nga nekk ku ci am problème day de. te nag yàlla bu dikkee ma dindi ko ci une semaine nag. mu toll maanaam mbiram toll nu ko neex. léegi da nga ne da nga yor seetu joni seet boo xam ne que fii nit ki toog wala bu dee téléphone nga wax ko li xew. moo soobee ma ni jàkk nit wax ko li ne ci moom barki alxuraan. kon mën a déggee yow sa njaboot bu amoon koo génn nii nga jékki-jékki woo ko téléphone doo fi nekk naa ko foo nekk de da ngay xam fi mu nekk. loolu ñoom xam nañ ko sama bopp sax. maanaam damay wóoni téléphone waxtaan ak moom ne ko nangam ji ko doon def wala di ko doon def nangam mu ne ma ku la ko wax ak ku la topp ak ku la booleeg man. ngeen bàyyi xel bu baax a baax léegi Evenberg gi ci dëkk bi nag jigéen ñi nga xam ne que borom kër da leen të. loolu moom yaay xool bu mu soob la. yaay xool juróom benn weer yaay xool ñetti weer xoolal bis bu la neex rek nga ne bis bii laa bëgg a sëyi. wallaay wax naa ko fi ba taay. kon nit ki bu nga neexee mun a 31 décembre la bëgg a doon mariage am dem luy kenn faat yëpp. 31 décembre boobu doo gën amoo jëkkër mooy dat bi. loolu am naa ko. nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag bu ñëw ñu naan mi ngi ñëw bu agsi ñu ne may leen ko mu toog xam. ñaanal naa fi ay président ñu dem ba nekk président de la république. waaye sëñ Cheikh dama ci yar jaaro bu yéeme. damaa yar ñaari liggéey yoo xam ne benn bi ndomba la benn bi jaaro la. ndomba gi kumre la. bayre la muslaay la kaaraange la. ubbeeku la waaye tul la. meles la itam. maanaam waaw boo ko defoon ci dara. wala nga takk ko tey nga ñëw yow sëñ Cheikh di wax ak man. walaay lancim benn da ngay kaf ba dem sa yoon la taxoon a jug doo ko wax wala nga ñëw doo ma fekk. loolu muy wax ci ëllëgu kii di Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane Sonko loo ci gis. ëllëgu réew mi nekk sëñ Ousmane Sonko. dañ koy ñaanal budul bii di beneen rek ndax am na lu ma fi waxoon. waaw neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak. neewoon naa la li ñu jàpp ci réew mi ak li am wute na de. ña doon coow ñi ñëpp di leen dégg duñ doon dara. kon mën a déggee 5e président moom yóbboo ci Ousmane Sonko. li ma la bëgg a wax kay mooy 5e président mooy yuuxu dana jëf fu ñu ko foogewul dana doon ku ñu xamul. waaw. insha allahu taala te dana am barke dina am ndam dina am wërsëg nee naa la budul bii di ba neen. insha allahu taala. insha allah képp ku ma liggéeyal gisoo. ndax lekk mu dal ma man du ma yàlla. damay ñaan yàlla. léeg-léeg mu baax léeg-léeg mu bon imma shakiran wa imma kafura. waaye nag hôpital boo dem da nga ca fekk morgue boo xam ne la ko tax a jug mooy su nit faatoo ci hôpital bi ñu denc ca morgue ba. soo ma woowaatee téléphone ne ma sëñ bi dañoo waxante woon nangam baat ak tontu lay doon. bi nga ma ko waxee laa lay yónnee xaalis. xaw ma tax di nga ma am déedéet. wallahi wa rabbul kaabati